alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seere namul benn buur mu war a bu nu war a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. noo ngi leen ñi ndokkeel bu baax it ci weeru màgg wu tedd bi ñu nekk, waaye ci bis bu màgg bu tedd bi ñu jëm muy ashruna muharram ñu koy tuddee màggalu daarul qudus, wala ñu naan màggalu Sëriñ Cheikh, wala ñu naan màggal bu njëkk bi. yooyu ñetti tur yooyu yëpp benn bu ci nekk ñi ko koy woowee. bu nee màggalu daarul qudus, Cheikh Moustapha mi nga xam ne gannaaw bi Cheikhul Khadim génne jamono moo ko wutu doon jëwriñu daarul qudus, moo tax ñu naan màggalu daarul qudus ba tey. waaye Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne gannaaw Cheikh Moustapha moom ci boppam moo wutu woon xilaafa gi ci daarul qudus ci pas-pasam akub liggéeyam taxoon mu doon ko woote, moo tax ñu naan màggalu Serigne Cheikh. li tax ñu naan màggal bu njëkk yi mooy xam nga 18 safar dafa gannaaw màggal gi day ñëw, moo tax ñu naan màggal bu njëkk bi. tey jii nag ñu indi benn xutba boo xam ne xutba barkeelu la doon ci xutba yi nga xam ne Cheikh Moustapha daana ko def ci bisub màggalu Daaru Xudoos, ngir soññee ci ak ñaaxa ci ak fàttale ci. am na ci yoo xam ne Jurbel la ko daan defee, waaye yooyu ci weeru koor la ko daan def. waaye bu dee màggal gi nag moom saa yu masaana màggal ba bés seet jot bala ñoo dem Cheikh Moustapha na def discours boo xam ne ku fa ñëw da nga ko yóbbaale. discours yooyu nag bokk na ci bii ñu tànn tey ngir bëgg leen ko fàttali ñun ñëpp ñu bokk ci jariñ. waaye li mu daan digle moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu dafa wax ne ak laabire gi goo xam ne mi ngi jëm ci mboolem murid yëpp rawatina jullit yëpp, mboolem jullit yëpp rawatina murid yëpp. waaye nag li jamii al muridin as-sadiqin, ñi nga xam ne tamit dañoo aju bi asiyaali sayxina al makiyu. daanaka wax ne na ngeen xam ne Cheikh Moustapha al Makki mi nga xam ne moo wuutu bàyyam ba noppi yilif yoon wépp, am na benn bis boo xam ne bisub dimanche la woon, tombeek màggalu Daaru Xudoos. comme ni nga xam ne dimanche bi di ñëw mooy tombeek màggalu Daaru Xudoos googu. mu taxaw ci digg doomu aadama yi mel ne jant bu leer nañ ñépp di ko seet, waaye mu mel ne gaynde gu nekk ci biir ay till. loolu ay amte la yoo xam ne ak jàmbaaram aku fitam moom la ci wane. daa di woolu sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu digal ko ne ko na nga wut fukki nit ak ñaar, maanaam digal ko ne ko nan jàng fukki kaamil ak ñaar ci biir mihraabu jumaa ji. ci biir jumaa ji na nga wut mbooloo moo xam ne dañ fi nekk jàng sa fukki kaamil ak ñaar. nga sàkkuwaat mbooloo moo xam ne dañuy nekk ci bitti jumaa ji jàngaat fi fukki kaamil ak ñaar. soo noppee tamit nga wut yeneen mbooloo yoo xam ne dañuy dem ci rawdatu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu jàng fa ñeenti kaamil. soo ko calculé mu jox la ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett. li bokk na ci li Cheikh Moustapha digle woon ci bésu màggal gi ñu def ko. sëñ Massamba la woon wax ko loolu. waxaat ko ne ko ñeenti koñi jumaa yi koñ bu ci nekk nan fa santaane bii ñu jàng fa jësi, bii ñu jàng fa mawaahibu, bii ñu jàng fa muqaddimaat, bii ñu jàng fa miimiya. alqalbu minniya fi sal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. na ñeenti koñi jumaa yi ñeenti xasida yooyu fenn fa ci nekk nan fa toog jàng fa xasida boobu ci bisu magal.
daal di waxaan ne nan wut am mbooloo moo xam ne ñoom dañuy sikkat dañuy tudd yàlla mbooloo moo xam ne moom dañuy tudd yàlla ak mbooloo moo xam ne dañuy tuubal borom bi subhanahu wa taala ak ñoo xam ne dañuy joxe aw ñam zumran mbooloo mi dañuy def lii mbooloo mi di def lii mbooloo mi di def lii xanaa kon bañ ne kenn ku ci nekk nee na sa bopp kon du bis boo xam ne rek da ngay ñëw na jëfal ko lool wala nga nekk ca la la neex wala ngay def dëppoo wut ak li Cheikh Moustapha radiyallahu taala santaane buñ defee loolu ba xëy suba nag ca la daan dajoog mbooloo mépp dénk leen delloowaa leen ci yàlla soog leen ñaanal ñu yeewi ko kon jàngale na ne moom Cheikh Moustapha nii la ñuy màggale màggal bi muy alquran ak xasida ci biir alquran di kon wax nañ maanaam barab bu ci nekk dañ fa war a jàng ci alquran waaye xasaid yi tamit tànn na ay xasida na xasida yi nañ ko jàng ci benn rukkunu ci arkaanu maanaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaay Tuubaa ban xëyee suba nag mu xamal ne iblis moom dàqu na maanaam guddik tey iblis fanaan Tuubaa ca lay def nag discours boo xam ne day fàttali nit ñi waaraat leen ñaaxaat leen ngir buñ delloo kenn ku ci nekk am loo jële loolu moo di ak woote du lekk rek ak naan ak yeneen yi xew ci jamono déedéet nit bu wootee ba nit ñi wuy si war na leen wax loo xam ne buñ delloo kenn ku ci nekk da ca bàyyi xel te buñ fàttalee màggalu Daaru Xudoos gi mooy ñibbisi gi sëñ Touba ñibbisi Touba mooy bi mu wàcceeg liggéey te santaane woon na Cheikh Moustapha bu ma ko jógee na nga fexe ba yóbbu ma Touba Cheikh Moustapha def ak njàmbaar ba mu wàcceeg liggéey mu indi ko Touba ba noppi nag santaane moom Cheikh bis boobu ñu di ko fàttali ko sëñ Touba radiyallahu taala mooy bi sëñ Touba génnee jamono ñu di ko indi Daaru Xudoos gane gi mu gën a jamono Mbàkke moom sëñ Touba Mbàkke gii la gën a jamono waaye Jurbel la wàcceeb liggéey Mbàkke gii mu gën a jamono bokk yi Cheikh Moussa Ka nee na Cheikh Amar Fouti Tall radiyallahu taala dafa aji Makk tëdd ba guddi gént su borom wax ko benn aaya inna awwala baytin wudi'a linnaasi lillati bi bakkata bi mu xëyee yi laaj ñi nekkoon leen ban dëkk moo am baa ak keef ci Sénégal ñu ne ko am na dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol Cheikh Ahmad Fouti Tall koroog la wax waxam joojee ne saa borom xamal na ma de dëkk boobu ku fa dëkk boo liggéey suñu borom dana tàbbal àjjana loolu Cheikh Ahmad Fouti Tall wax ba ñibbitee la laaj ne la ñu war fi ci diggante armée Tuubaa yi ak jumaa ji di déggaat kaddu googu inna awwala baytin wudi'a linnaasi llazii bi Bakkata mu xëy suba laaj magi Mbàkke ñu ne ko ñu ngi ci dëkk bu ñuy wax Woobe mu dem Woobe laaj Maam Mor Anta Sali ñu ne ko mi ngi Mbàkke Bawal mu ñibbi si waat ñëw fekk ci Maam Mor Anta Sali ñii ne Xuri Mbàkke ñii ne Mbàkke Xewar gi bi mu ñibbisee Maam Mor Anta Sali daal ko ci néeg soxna Zeynab Mbàkke fekk soxna Zeynab Mbàkke dafa génnoon seeti benn càmmiyam bi mu liggéey ba guddi jot soxna si ñëw yëgul ne Maam Mor Anta Sali dafa am gan mu jékki-jékki ubbi néeg bi rek fekk Cheikh Ahmad Fouti Tall ci biir Cheikh Ahmad Fouti Tall bi mu siggee xool ko muy jigéen muy soxna Zeynab daa bëtt perum sàkkat bi daw Maam Mor dàq ko ak magi Mbàkke yëpp naan ko lii la mu ne leen ana ko dugg ci néeg bi ñu ne ko mooy borom néeg bi mu ne nan ko dóor yari yoon li tax ma xool ko ci du sama soxla bokk yi loolu dañ war nan ko dóor yari yoon la wax li tax ma xool ko ci du sama soxla Maam Mor na ko mooy borom néeg bi mu ne nan ko dóor yari yoon li tax ma xool ko ci du sama soxla yaa subhanallah bi ñu ko dàqee muy daw ba daanu ci barab ba mu daana woon histoire nag dafay nekk ni ñii ne Xuru Mbàkke la ñii ne Mbàkke Xewar gi ci la Maam Mor Anta Sali wax soxna Zeynab Mbàkke ne ko ñëwal nga tuubal ko
mu dem indi la muy téqal maam la muy daa teel lañ ko daan wax la muy daa teel moo daan taaru jigéen bi mu dikkee indi ko tuubal ko Cheikh Moussa daan wax ana sëñ Mor mu ne ko maa ngi nii mu ne ko lu ma neexoon bi jamono mi ñëw dana ma lu ma naqari woon jamono mi ñëw dana ma neex mu ne ko lii ma la wax na nga ko takk barab bii ma daanoo fii ma nekk fi la borom jamono di feeñe fa mu daanu woon fa la Cheikh Ahmad Bamba gën a jamono radiyallahu taala anhu moo tax boo demee ci tog li ma la wax ne ku dem ci togalu wala fa la sëñ Musaa Ka danga ci fekk ca naan yaa sha'ili an mawlidil mbakki Ahmadu Bamba xaadimul makki mawlidu fi Mbàkke ama sarai fii bawalin balada ahla sarai ama sarai la gën a jamono si Mbàkke bool wa naama ama wamsatin 1346 la gën a jamono fii Jurbali wa dufina fii laylatil arbaa ñu denc ko ci guddi àllarba fi ci Tuubaa nan defoon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam guddi àllarba lañ dencoon yonent bi guddi àllarba la indi sëñ Tuubaa fii guddi gi ñu ko indee fii nag denc ko ci bokk yi koroog bi ñu koy waajal di ko denc di ko jébbal borom bi subhanahu wa taala fonkoon gi mu fonkoon charia ak ni mu fonkoon diine sàmm woon ba tax na ban demee ba waxtu fajar jot ñu nodd sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne maam Cerno nga fa ñëpp nga fa lam daan santaane mooy lu ngeen jàpp ba waxtu julli jot ba leen ko fa dem julli ji kon nan ko bàyyi fii jëmmam ji te dem joxali waxtu yi fa leen bàyyi jëm sëñ Tuubaa ji dem julli ba ñëpp soo koy jébbal borom bi subhanahu wa taala lu ñu ci war a jànge bari na kon loolu moo waral guddi googu mu fanaan ci Tuubaa moo waral màggal Tuubaa bu njëkk yi Cheikh Moussa Ka teg ca bayit yooyu ma la wax na dari u ka kaabatin fil maghribi man saarahu yanaalu kulla martabi daana barabam bii sëñ Tuubaa nekk moo kaabatu rasul ba ñoo yem ku ko ziyaara ji loo fa ñaan suñu borom defal la boo demee te bayit yooyu da nga ko ci fekk Cheikh Moustapha nag bu ma saana woote ba waxtu yu jot ba bisu màggal gi ci su bëgg dénkaana yi bokk na ci dénkaana bi ma leen di bëgg wax loola daan wax ne innama jamaatukum maa ngi leen di xamal ne li tax ma dajale leen fii ngir fàttaliku dajee bi ñu dajee fii ñun ñëpp man Cheikh Moustapha maa ngi leen di digal na ngeen ci fàttaliku dajee ba ñuy dajeeg suñu borom subhanahu wa taala loolu la njëkk a wax li uzakkirikum yawma aljam'i alladi laa rayba fii ngir fàttaliku bés ba nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dina ñëw muy bis ba ñuy dajeeg borom bi subhanahu wa taala daa di wax ne dajee bi ma leen dajee fii ma wax leen lim tombeel mooy ñibbi si Serigne Touba jëm ñibbi si fii ci Touba mooy wàccub liggéey bi mu wàccub liggéey ñu denc ko fii loolee nag maa ngi leen ci fàttalikuloo ngeen fàttaliku ci la yàlla wax kullu nafsin sa'iqatul mawt bakkan bu mas dund da nga mas dee na ngeen ci fàttaliku ci bis bii ñuy màggal muy màggal bu njëkk yi na ngeen ci fàttaliku ne bakkan bu mas dund da nga mas dee ndax kii ñuy fàttaliku tey ci bis bii ci la wàccoon liggéey na ngeen ci fàttaliku ne wa aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada fu ngeen mën a nekk fu mu mën a doon waxtu yi jot ñu war a nocc seen ruu doon ci néeg la yoo xam ne ngelaw mënu faa jaar ñu kese ko na ngeen bàyyi xel ne kay nocc ruu ga dana leen fekk fa ba nocc seen ruu walaw kuntum fi burujin mushayyada Cheikh Moustapha daal di wax mbooloo mu loolu ne leen na ngeen tuub nag jëm ci seen borom yéen ñëpp maa ngi leen di digal ngeen tuub jëm ci yàlla su ngeen ko defee ndax lee bu ëllëgee ngeen bokk ca way taxee te ngeen jaamu yàlla te sellal jaamu bi na ngeen di jaamu yàlla ci sellal jamaay te sellal jaamu bi bokk yi ku la teree jaamu yàlla bàyyi ko fa ca dem jaamu ji yàlla lu la teree jaamu yàlla bàyyi fa loolu ca dem jaamu ji yàlla sëriñ bi nga sukk jéggul sax yàlla daf koo digal jaamu yàlla bul xaar mu naan la demal julli ji bul xaar mu naan la wooral bul xaar mu naan la ajal déedéet loolee dañ koo teg ci ndon dem teg ko ci sam ndon moom fàttali rek la caam Cheikh Moussa kon nee na ngeen jaamu ji yàlla te sellal jaamu bi na ngeen jaamu ji yàlla te sellal jaamu bi ci loolu la Sëriñ Tuubaa daan santaane te bu leen teqali ko na ngeen doon wéy gëm yoo xam ne da ngeen di ànd fu ngeen toll bëggante soppante wóolante ab jullit du noonu moroomu jullitam aji gëm ju nekkit du noonu maanaam aji gëm na moom loolu loo ci déggee mooy léeg-léegi nga dégg
diw nangam la diw nangam la diw nangam la Cheikh Moustapha waxu loolu de sëñ Tuubaa teewu daawul jàng daawul déglu loolu ku dem jurit di wax ashadu an la ilaha illa allah sa mbokk la fala taadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah sëñ Tuubaa nee na ku ngeen gis muy wax la ilaha illa allah bu leen ko def am noon nee na am noon benn la muy seytaane muy iblis kon ab jullit doonut noonu moromu jullitam ay jumtukaay nag wala ay jëmuwaay mën nañoo wuute ay bëgg-bëgg mën nañoo wuute waaye fa ñu dajee ci ëllëg moom mooy pencum suñu borom te liñ bokk ñun ñëpp mënuñu ko séddee muy téereb yàlla bi kon Cheikh Moustapha nee na ngeen di dajaloo te bu leen teqalikoo daan na nag maa ngi leen di digal bis bii di bisu màggal dajee bii ngeen di dajee tey digal naa leen at mu jot na ngeen koy dajee fii ci Touba muy ñaari fukki fan ci weeru Tamxarit di dimanche bii di ñëw te bu ngeen fi dajee na ngeen xamit pas-pas bi tax ngeen koy def ak jubluwaay bi tax ngeen koy def pas-pas bi tax ngeen koy def ak jubluwaay bi tax ngeen koy def Cheikh Moustapha wax ne maa ngi leen di digal na ngeen jëfe ndigali yàlla yi cay moytandiku tere suñu borom yi na ngeen jëfe ndigali yàlla yi cay moytandiku tere suñu borom yi daana ndigali kat mooy yoon wi yóbbu nit ci àjjana waaye tere yi kat mooy yoon wi yóbbu nit ci sawara daana képp ko xam ne da ngaa war naaru góoru ndigal ba noppi di ko labbale ci jëf ndigal nee na dana la yóbbu ba ca digg àjjana mu wàcce la fa te doo am benn coono waaye képp ko war naaru góoru dégg di ndigal ba noppi ci def li yàlla tere nee na dana la yóbbu ba digg sawara bàyyi la kon nag lu mat a bàyyi xel la mbir mi yombut sa ñu bari nag danoo yombal mbir mi yàgg naa koy wax da ngay gis ñoo xam ne ci yoon wi leen bokk Sëriñ Tuubaa bind seen maam ay dénkaan wala ay leetar di leen digal julli ak nangam ñu dikk naan maay bàyyi faalu kër wala maay bàyyi faalu nangam déedéet yow sa maam li leen ko dénk sax sa ca def ca di ko def lañu loo def da ngaa topp sa bakkan waaye du sa ndigalal maam kon ndénkaan lii lu mat a bàyyi xel la ci képp ku du xam ne ab jullit la moo xam ne na ngeen wogu jëf ci lu baax ak jëf lu baax balaa faatoo nag bong ci seen kaw nakat al mawtu basta dee day bett bokk yi amul kenn ku xëy ku mën a garanti sam xëy wala sam ngoon na sa bakkan du ci ron amul dee day bett ginnaaw day bett nag fexeel ba buy egg ci yow fekk nga jëf lu baax Cheikh Moustapha ne leen wal yusmir qabla an yudrikuhu al mawt baxtatan na ngeen wogu te jëm ci lu baax balaa de gonge gu ñëw ci seen kaw te nee na dee moomu kat bu xasee ñëw wa yunazziluhu jawaaduhu ala laxd mooy ban mooy bàmmeel bala ñu laa tabbal ci biir bàmmeel na nga fexe ba góorgóorlu lépp loo war a nekk nga nekk li ci des nga bàyyi koog yàlla kon dañ leen góorgóorlu te nee na biir bàmmeel moomu kat ku ca xas tab bi say yax damm saw yaram suuf lekk ko dara dootu fa des ndax ku ne xam ne moom borom xam-xam yi dañuy wax ne bàmmeel ñaar moo ci dul seey muy karaw ak benn suux boo xam ne mi ngi ci yaxu yambar kiij bi muy yax bi ci ndigg li ñu ko tuddee ajabu zër suux boobu li tax suuf du ko lekk saa yi suñu borom wala yónnee ñu war buftu bi nafqatu ula dafa am nafqatu saaniya dafa am nafqatu ula mooy wal bu njëkk bi mooy liy màbbal lépp àdduna mooy an nafqatu ula borom xam-xam yi am na ñu seetee ñu ne lahu ci lay bu babaa du dem lahu xalam kursi yu jibril mikaayil israfil asrail am na ñu ne bu boobaa nafqatu ula loolu moo fi def waaye su borom day wax asrail na ko noccil ko jibril noccil ko israfil nocci ba mu des ko som nga xam ne moom moo doon faatu ci moom war a faatu boppam su borom na ko wëral ma ko des mu wër ba sonn gisut naka baqiya abduka alxaqir balakatal mawt
sa jaam bu xeegu bii daan nocc ruu yi moo des suñu borom da ko xaraaj delluwaatal ci alquran te kulli yee nga bokk kullu nafsin kullu ne ko anit yaxruxaka ya Asraïl yow mi daan faat nit ñi faatal sa bopp tey yow mi daan nocc ruu yi tey nocc sa gos tey borom xam-xam yi ñeen day dem ba ci diggante sawar ak àjjana buy nocc ruum fa la koy nocc buy nocc lan lay wax law alimtu anna nazaata ruuxin asaddu min hada maa la satul waxatu min su ma xamoon a nocc ruu nii la méttee man Azraïl du ma nocc ruu adigam yàlla na ko yaa fi des faaw nga nocc sa bos te war na nag bu ñu nocc ko sam dana yuuxu boo xam ne bu fekkoon ne waa addunaa ngi dund ñëppay faatundoo ci yuuxam boobu bokk yi kon baax loo baax taxul sa mun ta maanaam taxul sa sukuraat dee bañ a métti loolu ay jaar rasulullah yi gën ko woon teg jaar na ci kon góorgóor dafa jot loolu yi nag nga xam ne naqatu saaniya na bu dikkee ban wax boobu tam ñaareel bi suuf boobu mën a wax bu yàlla ji di taw ndox moo xam ne comme ndoxum góor lay doon te directement ci suuf boobu la koy taw bu na caa toq tànk jën loxo jën bët jën dégg nga bakkan jën nit ki nekkaan nit mbëkk ba mel bu nee tëf suuf si nag fërëx ñu ne ko jaaral ci yoonu bis pénc boobu bokk yi kuy mën a raw fii la tappalee gi duut njaaj am fii la ñàkk wax dëgg am fii la wor am fii la tooñ am fii la nangam am waaye yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala nasir bis boobee bu ko bàyyiwul xel loola neex dafa loola nekk Cheikh Moustapha nag ko fàttali ko nii lim mu jënte la nekk te dénkaane ba ne leen maa ngi leen di woo jëmbaleen ci yàlla woowu ma leen jëmbali sama bopp de ab sëriñ di woote jëma ci boppam ab sëriñ day woote jëma ci yàlla bépp sëriñ bu lay woo jëmale ci boppam matul lam doon ab sëriñ moom bu lay woo da lay jëma ci yàlla bu lay liggéeyloo da lay liggéeyloo ngir yàlla bu lay laaj da lay laaj ngir yàlla soo koy jox na nga ko jox ngir yàlla soo koy jëfali na nga ko jëfal ngir yàlla sëñ bi moom yàllaay fay ëllëg kon Cheikh Moustapha ne maa ngi leen di woo yéen taalib bi yëpp yéen jullit yëpp ñu jëm ci yàlla aduukum ila allah qabla an yaduukum bala leen a yàllaa woo ma woo leen mooy lan bala ngeen a faatu wala bala ngeen nekk seen bakkan ma jëmale leen si tax yàlla bind ñu ñun ñëpp aduukum ila allah qabla an yaduukum waaye wa nasaxtukum maa ngi leen di labiré walakin nag waaye yéen laa tuhibbuna annaasihina nit ki su koy nit ne leen maa ngi leen di labiré waaye xam naa ne bëggoo leen ak labiré léeg-léegi nit da nga koy labiré mu jàpp ne da nga koy toroxal wala da nga koy tuddal déedéet Cheikh Moustapha wax ne li tax ma leen ko liy doge daa bari liy doge addukal fay ci yoon yi daa bari te ku bëgg a jëm ci suñ borom faaw nga daj yenn yi pakk yi daa bari gàllankoor yi daa bari faaw nga muñ yi bare loolu nag mooy li sëñ Tuubaa dénkoon borom pinc mi rek mooy lu ba moo tax ma bàyyi xel la ñett yam ko waxoon baax te kenn ngaa ñeesu la dugg àjjana ci jaamu woo yàlla dund ca faatu woo pakk yi yooyu ay pakk la maanaam bi ci am gën am solo mooy nit ku baax faaw mu am ay pakk faaw mu am ay ndog-ndog nit nag bu fekkee ne lam la contre wala la tax àndute yow mooy ak baax rek loo gën a baax doy yooyu it ñu bàyyi ci xel Cheikh Moustapha daa ci teg ne yoon yi réeréere bari na rawatina su jamono ji toll xam ne kenn ku nekk yaa ngay woon kenn ku ne jàpp nga foofu rek la nangam ak nangam kuréel yi li créé bari na gars yi ñu dugal ci yoon yi bari na Sëñ Tuubaa bu ñu waatoon jamono dana génn ci yoon wi lu toll na lu ci dugal ci bokkul ci yoon wi te ñi woto yoon wi ñoo mbubboo yoon wi ñoo ko boole ci yoon wi ci dara ci yoon wi ndax yoon wi dafa leer nañ mu jàngale ñu ci bari seen bakkan képp moo leen ci tax mooy tax ñu ci dugal loo xam ne dara bokk ci dana baax ak sëñ bi nangam ak yii nangam ak ëllëg nangam sëñ bee fa nekk ak nag waaw bisimilah dana baax dëgg la de waaye sëñ Tuubaa nee na woon mujj jamono mbooloo mu bari daneen riir fekk si am mbooloo te ñee ñan fekk si ñoom ñëpp boo léegi sa war a dañ te ci jamono ji ci la toll kon nag Cheikh Moustapha ne fala taxarrunakum al-hayaatu dunya yéen jullit yi bu leen dund adduna gi war wala yaxurrukum billahi al-ghurur bokk yi lii de bokkoon na ci li sëñ Modou Moustapha dénkaane woon ci bisu màggalu Tuubaa bu njëkk gi nga xam ne dimanche lay doon yal na yàlla dafa déggal topp yàlla nan ko fekkee yàlla nan ko tal yàlla nan bokk ca ñay jëfe ndigal Cheikh Moustapha la lépp luñ ci jaamu yàlla tamit yàlla na ko yàlla nangu
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ما ذلك على الله بالعزيز طول لنا عمرنا شهرنا بدنا وحدنا رشدا وتوفيق يا الله ودمر كل اعداء تجري بنا قبل المسلمين يا الله يا الله وكن معيشنا لنا من شر شهاد مع شرف وشر عن يا الله اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ما ذلك على الله استغفر الله لنا ولكم سائر المسلمين